Assalamualaikum warahmatullah. Tay ci suba benn ndongo moo doon dem jàngi ca lekoolam waaye nag bisub tay bii jubalul yoonu lekool waaye ma nga jëm ca sëk ya. sëk mooy armel. ba xale ba àggee ca sëk ya mu jël ab saagam sànni ko ca bàmmeelu yaayam di jooy jooy yu metti naan yaay nelaw yi doy na, jógal nga ànd ak man nu dem ca sunu lekkool nga tontu sunu muse mii nga xam ni bis bu nekk def naan ma sa yaay du la toppatoo, du la jox nga ndékki, du la sang, du la solol yére yu set, du la jàppale nga jàng ci kër ga. xale bay jooy jooy yu metti, aw tiis ak naqar muur xale ba ndax kat fa mu taxaw di wax du yàgg ba mu dégg kenn ku ko fa tontu. la ko waral nag mooy naqar ak tiis wum jëlee ca muse ba koy jàngal ca lekkool ba. kon nag ñun ñii di ay jàngalekat bokk na ci sunu wareef mooy saa bu gone gi ñëwee ci lekkool bi nu dalal ko, doon ndeyam ci lekkool bi, doon baayam ci lekkool bi ba ab xolam féex. nun jàngalekat yii kat yenn saa yi nu gis xale bu ñëw ci lekkool bi waxtu génn jot dong yépp di ndékki am ko taxaw ca ruq ba amut lu mu ndékkee. booba kat du ca xale ba waaye yàlla defalul wërsëg ay way juram. yenn saa yi day nga gis ndongo lu ñëw ci lekkool bi sol yére yu doy waar, bopp ba cuqaaral lool, fekk du ca xale ba waaye nag yàlla moo defalul wërsëg ay way juram. fekk ay way juram jóg nañ ca teel ngir toppatoo ji lu njaboot gi dundee. kon nun jàngalekat yii day sunu wareef mooy saa bu gone gi ñëwee ñu wan ni ko kat yaak ñépp a yam, yaak ñépp a tolloo. su ko defee xelam dal ci lekkool bi ba loo ko jàngal mu dégg ko. bu demee ca kër ga it day jàng bindam, day kontaan, day sawar ngir bu dellusee ci lekkool bi mën a bégal museem comme ni ko muse bi di bégalee ci lekkool bi. kon nun jàngalekat yii nanu bàyyiwaat xel kàddu yi ni dugal ci noppi gone yi, ndax benn kàddu mën naa dimbale ak gone ba mu réussir ci àddunaam waaye benn kàddu mën naa yàqal gone gi ba àddunaam jaare fa yàqu. nanu ko bokk bàyyi xel. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.